conférence de presse bi nag dañu ko programmé woon dans la foulée de la conférence de presse bi nga xam ne ministère de la communication daf ko joxe mu communiquer une liste de médias provisoires supposés être conformes aux dispositions du code de la presse. duguleet nag ñun ñuy fustiger cette procédure-là et la démarche du ministère de la communication sànq moom ci boppam waxal na boppam entité yi nga xam ne ñoom la àndal ci mbir moomule déggu leen fenn fu mu ci associé le patronat de presse. ci ay waxam ba tey tudd na mu ngi remercier journalistes yi ñëw couvrir. Monsieur le ministre, da nga war a comprendre ne s'il n'y a pas d'entreprise de presse, il n'y a pas de journaliste yuy ñëw di la couvrir journalistes yi ñëw couvrir la dañ leen di liggéeyloo di leen fay dañ leen di jox matériel dañ leen di jox lu ñu déplacé woo dañ leen jox tous les moyens pour que ñoom ñu mën a ñëw def seen liggéey te ñi nga xam ne ñoom ñoo def loolu mooy le patronat de presse. Ce monsieur-là, depuis qu'il est là, lépp li nga xam ne moom mooy waxam moom mooy mébétam mooy ignorer le patronat de presse. Je pense que moom ci boppam warul comprendre trop li nga xam ne noonu la entreprise de presse di doxee. Donc nga def liggéey boobu associé woo aussi le CEDEPS boole nga ci ay entités yoo xam ne ñun on n'est pas contre. La Commission nationale de la carte de presse, d'accord. Le CORED, d'accord. Où est le CEDEPS? Où sont les entités de la CAP yi nga xam ne ñoom ñoo la jox sax les conclusions des assises des médias? Il faut que nag ñi nga xam ne ñoom ñooy les citoyens sénégalais xam ne fii nekkatuñu ci mbiru respecter les dispositions de l'état de droit. Mënuloo ñëw dans une corporation nga fekk corporation ay entité nekk fa di liggéey ngay tànn ñan ñooy nekk sa interlocuteur ak ñan ñoo dul nekk sa interlocuteur. Démembrement bi nga xam ne moom moo gën a am importance ci corporation boobu muy le patronat nga ignorer leen. nga ne yow da nga def une liste des médias provisoire mais mbiru gentleman sax bëgg na boo defee liggéey nga woo waa secteur bi ngeen waxtaane ko balaa nga koy publier. te bu dul loolu yàgg nañ ko wax ne plateforme ba nga koy tëgg boole woo ci les entreprises de médias. La plateforme là on va en parler bi ñu ci duggee mais on a eu d'énormes difficultés pour s'enregistrer parce que ñoom li ñuy considérer ak li nga xam ne moom la disposition du code de la presse wax dafa wuute. Qu'est-ce qu'ils ont été obligés de faire? De mettre en place une entité d'assistance technique. Mais le directeur de la communication, et je salue sa disponibilité, s'est mis à la disposition des médias pour nous permettre de nous enregistrer. Boo nekkee un groupe de presse mënoo enregistrer wu ci plateforme bi parce que ñoom média bi la ñu wax nga enregistrer boo enregistrer le média avec les informations de ton entreprise boo duggaatee bëgg a enregistrer sa beneen média la plateforme daf lay wax ne les informations ont déjà été utilisées. boo duggee ci côté directeur de publication directeur rédaction defuñu la différence entre kan mooy nekk directeur de publication ak kan mooy nekk directeur de rédaction. Directeur de publication c'est pour le journal, directeur de publication c'est pour les sites. da ngay obligé yow en tant que télévision nga remplir directeur de publication jëlaat les mêmes informations remplir directeur de la rédaction ou de l'information pour les télés. boo ko defee affaire bi du jàll. Ils ont été obligés in fine ñu enregistrer ñu hors cadre parce que cadre plateforme bi adapté wul pour recueillir certaines informations. Pourtant loolu yëpp mënoon nañu ko éviter bu fekkoon ne le ministre là dafa waxtaan ak ñoom duñu ay spécialistes des médias. Je suis désolée xamuñu secteur bi. bu waxtaanoon ak ñun dinañu d'accord ci yenn cas yi mu def une plateforme boo xam ne képp ku ci dugg soxla woo benn assistance technique muy benn. Je pense que Mamadou Ibra Kane wax na leen sànq ne arrêté bi sax bi mu teg
pour cette histoire d'enregistrement des médias dans cette plateforme-là dinañu ko attaquer et toutes les voies légales seront utilisées ñu am yaakaar ne Cour suprême dina ko invalider parce que c'est un abus de pouvoir. Deuxième chose, yow nga ne da nga publier liste des médias conformes nga ne 7TV bokku ci nga ne Le Quotidien bokku ci nga ne Sen TV bokku ci faites le reste nga ne Zik FM bokku ci ah bon, si je me mets à citer, je ne vais pas leeral point actu puisqu'ils l'ont déjà dit. Le reste, xel moo koy mottali. Ces médias-là ne sont pas conformes aux dispositions du code de la presse par rapport à quoi? Nañu wax nga ne yow da nga publier une liste des médias des médias yoo xam ne ce sont des médias de référence nga génne leen ci. Des médias yoo xam ne ñu ngi ba ñuy exister boobu code de la presse bi sax adapté wuñu ko nga génne leen ci. À qui la faute? Est-ce que l'État moo deful liggéeyam wala est-ce que ñun ñoo pratiquer un métier illégalement? Parce que c'est ce qu'on est en train de nous dire. Est-ce qu'aujourd'hui l'État peut se prévaloir de ses propres turpitudes? Et puis defuñu la différence. Entreprise de presse bi dafay éditer plusieurs médias bi ñuy reconnaître entreprise de presse bi dañ dindi sax dañ méconnaître sax l'existence de l'entreprise de presse. Une entreprise par exemple pour le cas de 7TV édité par 3M qui existe depuis 2012 qui a connu une évolution sur la dénomination en 2017 loolu sax nga ne yow reconnaître loo ko ci entreprise boo xam ne dafa am ay këyitam am léppam ñu ñëw ci média bi xamuñ ne entreprise bu spécialisée wu dans la communication le journalisme la donc yow nga méconnaître l'existence légale de cette entreprise là nga xam ne dafa yor ay këyitam. Entreprise bi dafay éditer des médias yoo xam ne signé nañu convention avec le CNRA en 2022. Ce sont les médias créés après l'adoption du code de la presse en 2017. 2017 ñu dem ba 2022 CNRA ak ministère bi ñu def après plusieurs concertations ñu signé ay conventions ñu signé un cahier de charge nga xëy nga ne ces médias ne sont pas conformes. Tu donnes 72 heures et jusqu'à présent waxuloo nit ñi c'est quoi la non-conformité liñ doon soupçonné depuis le début loolu moo nekk di am dañ nekk di def une tentative de sélection lañ nag nekk di def seeni caisse de résonance elles peuvent exister mais des médias sérieux au service des Sénégalais et de la démocratie dañ leen bëgg a rayer de la carte. Ça ne se passera pas comme ça du demee noonu man Maïmouna Ndour Faye kan moo mën a taxaw dans ce pays là nga ne man j'exerce illégalement un métier kan moo mën a taxaw nga ne des médias que vous avez fréquentés que vous avez utilisés dans votre quête du pouvoir nga ñëw nga taxaw nga ne ces médias là n'existent pas. J'aurais bien aimé que celui que j'ai saisi mu jox ma les raisons. On nous a toujours pas donné les raisons mais gis nga junju doy na boroom xel ñi ñu viser écartez leen de la liste là. Demandez-vous pourquoi ces médias là sont visés. Nous ne sommes pas des caisses de résonance pour qui que ce soit. ñoom bi ñuy nekk ci opposition ñun ñu nekk di def suñu liggéey on a subi beaucoup de désagréments parce que ñun dañoo taxaw ne dañoo tëddee njaaxanaay ñëpp la ñuy jox kàddu sa ministre war na ruus sax taxaw di génn yenn médias yi ça n'a pas de sens ça n'a aucun sens te liñ ci jublu xam nañu ko mooy médias yi leen neex ñooñ ñooy exister
médias yi leen neexul ñooñu duñu exister boobu ba tey maa ngi koy wax man je ne suis pas surprise moo tax je ne suis pas très sonnée lu ma xaaroon la ba ñu commencé pour étouffer ñu dañ commencé ci wàllu fiscalité bi on a tenu par une simple note du Premier ministre ñu annuler tous les contrats et conventions signés, geler tous les paiements des créances dues aux médias nit ñi di supporter. On a tenu. Maintenant, l'étape ultime, c'est que c'est un ministre dans une profession libérale qui va décider de qui est média ou pas. xoolaat leen liste bi am na ñu ci boolewul ñu ne duñu média mais am na ñu ci nekk duñu ay média ay tribune la yoo xam ne elles sont au service d'un parti politique di leen defaral seen communication di leen xeexal di leen attaquer seeni adversaire ñooñu mun nañu exister mais ñun ñi nga xam ne dañoo nekk dans une profession mu nekk ci suñu deret mu nekk suñu passion on a tout donné pour mën a exprimer wu à travers des plateformes audiovisuelles on a tout donné nga ne ñooñu existé wuñu je l'ai dit et je le répète et après quand je dis ça on me dit non bul wax loolu boo waxee loolu dañuy gis nga fii Sénégal lu nekk gis nañ ko fi Sénégal lu nekk combat la ñoom fan la ñu nekkoon te dañoo dissoudre seen parti fan la ñu nekkoon dans l'opposition. Ils se sont armés de foi. Ils se sont battus. Et ils ont été récompensés pour leur combat. Gis nga foi boobu habité woon leen na leen leer ne muy man ak samay morom foi boobu moo ñu habité te man sama foi elle reste inébranlable man bugguma nekk ministre bugguma nekk DG bugguma leneen je veux exercer ma profession et je veux l'exercer librement ku ma tegaloon beneen poste ma ne la bëgguma li may def moo ma gënal loolu nag mbëggeel la c'est une passion la passion elle est folle elle est irraisonnable pour vivre sa passion yéen ñëpp ay nit ngeen regardez un peu de quoi on est capable nga bëgg nit mënoo dund ak moom gis nga lu mu lay jaral ñun passion boobu la ñu am pour le journalisme il faut que le ministre ak son équipe comprennent que li ñuy mañe du rek des choses matérielles li ñuy mañe y a une forte dose y a une grande part d'immatériel une grande part du matériel bu ci nekk boo xam ne boo koy mañee da nga ko war di mañee avec précaution parce que tu touches à la passion des gens tu touches à l'amour des gens pour un métier tu touches au sacrifice suprême ñenn ñi fi toog ñëpp yor ay entreprise de presse koo leen ci jëloon mu lay raconter sa tranche de vie les gens comprendraient que lii du xaalis parce que da nga koy yor muy metti nga gàddu mu naqari nga gàddu mu jaral la nga jël li nga am yépp def ko ci mu jaral la nga toog weer bu dee amoo loo fayee salaire nga dem leb banque pour fay salaire mu jaral la ñu menacer ta vie ñu mettre ta vie en danger nga continuer def ce métier donc boo xoolee mbir nit di ko def mu jaral ko li mu ko jaral yépp boo ciy jël décision danga ko war a teg ci yoon. Encore une fois, nous ne pouvons pas être contre la régulation du secteur. Ce secteur a besoin de régulation. Au début, quand le ministre parlait, honnêtement, dama naan mais pourtant li muy def nii lu baax la mais mënoo ñëw dans un secteur nga ñëw teg des actes après bi nga paree moi j'ai l'impression je ne suis pas surprise que depuis boobu ba tey depuis 8 mois li ma daj yëpp
lu ci tegu du ma bett mais nag encore une fois nous avons opté pour une vie de combat. C'est un combat et c'est un combat qui va être mené lu ñu ci góobe gar ko lu ñu ci góobe gar ko parce qu'il est question de la passion des gens, parce qu'il est question d'un choix existentiel boo xam ne dañu ko def ne man lii laa man journaliste laa bëgg a nekk. Man su ma bëggoon nekk chargé de communication au palais de la République ma nekk ko su ma bëggoon nekk leneen ci réew mi ma nekk ko journaliste laa bëgg a nekk ma teg média bëgg a exprimer wu librement selon mes choix et convictions. Ñu xëy par une simple note un ministre ne non yow bokkuloo man kenn mënu maa tere bokk ci espace médiatique u Sénégal dama koy wax sama baat ci kaw ce n'est pas de la défiance man conviction laa koy waxee dëgg nag pour mu jib day metti te loolu yëpp xam naa ko heureusement que je suis préparée à tout ça dëgg pour mu jib day metti waaye dëgg dina am. Cette décision-là dinañu ko attaquer pour abus de pouvoir mais le vrai combat c'est le combat pour la démocratie et la liberté de la presse boobu ba tey ñu ngi leen koy wax. On nous disait que liberté de la presse menacé wul parce que amul journaliste bu ñu jàpp non waxoon naa ko fi dernièrement menacer liberté de la presse du rek jàpp journaliste. Menacer liberté de la presse bokk na ci violence verbale ak physique parfois bi ñuy xëpp ci yenn journalistes yi ak yenn médias yi. Menacer liberté de la presse bokk na ci nga fekk une entité de presse muy liggéey nga engager une communication une propagande pour justifier xañ boo leen xañ publicité boo xam ne dafa jóge ci état mu nekk lu normal. Nga ne yow da ngay càmbar on est d'accord pare nga sa càmbar est-ce que fay nga xaalis bi les créances dues exécutées est-ce que fay nga ko loolu bu dul menacer liberté de la presse lan la menacer liberté de la presse mooy nga fekk un média mu nekk au service